dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. salaamaaleykum Bama Ndiaye. maaleykum salaam. alhamdulilah tey am jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw tey jii Xelcom bi nga gis liggéey bu rafet bi nii. lan nga ci wax si liggéey bi moom maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Xelcom rafet yàlla suñu yàlla defal nañu tawfeex rek. yàlla defal nañu àddina ak aaxira defal nañu mucc. Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér lool ba ak suñu Tuubaa saa yi yàlla na dolli ngëneel ba ak Cheikh Man Bamba ba ak Cheikh Saliou ñu dolli ñu góor yàlla ñu dolli leen xéwal rek góor yàlla na fi nekk yàlla na suñu Tuubaa dolli leen xéwal mu leen li nga gis Cheikh Saliou mu leen ko liggéey Cheikh Saliou suñu Tuubaa dolli ñu ma rek ak suñu Tuubaa ak suñu Tuubaa